Macky Sall dafa am benn obsession Macky Sall mooy lan mooy nasaxal Pastef ak leaderam président Ousmane Sonko loolu nag du ci mas am ndam. La libération des cadres qui ont été emprisonnés illégalement mën nañ ci citer Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne ñoo bokk MONCAP mouvement national des cadres patriotes, mën nañ ci citer Fadilou Keita, mën nañ ci citer Madiaw Diop, mën nañ ci citer Babacar Ndiaye et tant d'autres. Ñu ngi exiger également la libération de tous les autres détenus politiques nga xam ne ay militants Pastef la yuñ jàpp, mais également la libération des membres de la société civile yi nga xam ne nii Macky Sall daf leen arrêté illégalement, de même que les journalistes yi nga xam ne dans l'exercice de leur profession ci lañ leen di jàpp. Ñu ngi am nouvelle que ne Serigne Saliou Gueye bu yor jox nañ ko convocation. Beneen bi ñu ngi jël à témoin les Sénégalais parce que l'heure est grave. Actuellement li ñuy def mooy du profilage, du ciblage des sympathisants et des militants de Pastef. Xool nañ la bokk nga Pastef wala jege nga Pastef ñu yebal gendarmerie wala police mu jàpp la. Bu ñu demee ba Kër Massar ndaw suy jaay beñe dugub xam ngeen ne Ousmane Sonko yàlla moo ko defal loo xam ne lu mu laal mu barkeel macha allah mu tudd waxi beñe dugub ndaw sa di jaay beñe dugubam nit ñëpp ñëw wër ko gendarmerie ñëw ne leen da ngeen di jóge foofu parce que da ngeen di créer attroupement ndaw sa di am lu muy wax gars yi jàpp ko. Donc Sénégal léegi kenn nekkatul en sécurité. Surtout ñi nga xam ne dañoo bokk Pastef wala ñu nekk sympathisant Pastef loolu lañ bëgg mu dakk parce que mënul continuer trop c'est trop. Beneen point bi mooy président Ousmane Sonko wax naa leen ne depuis 2016 ba léegi ñu ngi koy bundu xataal mais at yu mujj yi 2021 ba léegi xam bi dafa wulee ñaay comme ni ñu koy waxee léegi nag. dañuy wax état bi ne ko Ousmane Sonko sénégalais la article 8 de la constitution du Sénégal dafa wax lu leer sénégalais yi am nañ liberté d'association am nañ liberté de manifestation am nañ liberté de circuler librement dans l'ensemble du territoire. Lu tax Ousmane Sonko bu waree génn dem fenn ñu koy tànnal yoon lu tax kër Ousmane Sonko suñ convoqué Ousmane Sonko ñu koy bunkériser sénégalais yi yëpp teg nañ ci seen bët ñi wax ak ñi waxul yëpp teg nañ ci seen bët gis nañ ne loolu atteinte grave la aux libertés individuelles.